waaw maa ngi sant fii en 2000 laa commencé liggéey fii ma nekk nii, mais avant fii nag am na fu ma newoon. Newoon naa fële ci Rue de Joual bi avant après collège Saint Esprit, mais 2000 laa toxu fii en tant qu'atelier bu gën a mag daal. Manager yi moo nekk liggéey boo xam ne liggéey bu importance la, mais nag ça dépend ci nit ñi jàppale leen. Parce que fi mu toll nii ñu bëri ñu ngi jënd ay meubles importé yoo xamante ni suñu commandé woon ci menuisier yi au moins dina tane si ñoom. Bon dina wàññi booy dem ci biti parce que dañu am lu ñu liggéey fii. Le fait que booy amuñu lu ñu liggéey fii bon dina leen poussé ñu jël gaal di dem feneen, fekk na buñu toogoon fii liggéey seen liggéey fii peut être dinañ ci am dara. Mais nag mënuñ ko am, bu fekkee dem na mënuñu ko am nii nag moo leen di obligé ñuy gën di dem feneen. Dem ay extérieur di dugg seen gaal yi. Mais métier bu noble la vraiment. Doon naa ci génn bu baax, doon naa am ay chantier yu mag. Mais instant bi vraiment wàññee ko na ma. Parce que mooy chantier yu ngand la doon am. Mais bu dee ay chantier la yu demee nu ndaw nii mënoo ci am dara ba mën cee fay nit pour mu mën cee avancé. Mais bu dee chantier yu mag yi ma doon am bu njëkk 4 ans en arrière jëm 5 ans jëm 10 ans vraiment moo gënoon ci man. Mais ça fait presque 5 ans nii yoo xamante nii chantier amatul. Mais nag instant bi dafa toll foo xamante ni mënutumaa dem fenn, mënutumaa génn dëkk bi, te menuisier laa xam. Je suis obligé ma resté ci. Je suis obligé ma resté ci menuisier bi. Léegi nag képp ku may conseillé dama leen nekk ci, mais fekkee gouvernement mën nañoo jàppale ci meublier bi ñu bloqué importation bi mu bloqué ko nuñ comme ça ñun ñu mën a liggéey boo yi mën cee am seen sens ñoom tam liggéey. Waaw mais léegi su fekkee loolu amul nag mooy andi lii di am nii moo tax muy am. Moo tax ñuy dem seen yoon parce que gisutuñu lu ñu mën a liggéey. Peut être yee des fois mën naa gën a rafet mais yii mooy gën a garanti. Parce que ñee bu ñu bois massif la ñuy andi fii ay dessitu pant la ñuy andi ay cire mbaa ay plastique la ñuy defar ay meuble di ko andi fii di ko jaay. Ñun nag bois massif la ñuy liggéey di ko jaay quitte à ce que koo xamante dafa ubbi atelier koo xamante ni mënul liggéey bi que ça ñu teg ay sanction moo gën mu arrêté mbaam bañ a tijji atelier. Mais koo xam ne mën na liggéey am na métier man ko carrément am chef am ci man liggéey bi vaut mieux que ñu favorise ko mu liggéey comme ça dimbale ñi nga xamante ni ñooy jàng ñu jàng métier bi avancé ci ñu bloqué li nga xam ne mooy importation bi comme ça li nga xamante ñoo nekk Sénégal fii ñu liggéey ko suñu bopp client des fii bi ci dëkk bi ñu bloqué importation bi comme ça développement mën a am ci dëkk bi. Naaw wax nañ ci maintes fois def nañ ay annonces gën nañ ci télé bi wax ci rajo yi mais amaguñ solution ba tey amaguñ solution boo feeñagul bokk pour ci ñun. Maa ngi dégg ñu ne mobilier national mais xamuñu kan moo ci jot ak kan moo ci ñàkk parce que menuisier dañoo bëri. Am na quelques uns yu ci jot mais am du ñëpp mënu ci jot ñu ci des ñëpp dañuy galéré après du ci jot. Mais le fait que loo xam ne moo gënoon gën carrément mooy doon blocage meuble yi ñu andi par tout par au moins un quart bokk di ñëw. Trois quarts yëpp des ci dëkk bi ñu ko fiy liggéey vraiment moo nekkoon loo xam ne gën na comme ça kenn ci moo ne mën ci gis ko. Nga am visa am kayit normal pour dem nga dem tamit mais au moins mu doon na doon un quart bi. Ko ci mën a dem mën nga dem tant que c'est parce que ñëpp mënuñoo des fii mais ñen ñi fi jot a des au moins nañ leen favoriser ñu mën a am liggéey ñu suivre ak métier bi ñu nga xamante ni mën nañoo am nañ mën nañ liggéey bi am seen certificat am kayit yi nga xam ne war na ubbi seen atelier ñu may leen chance ñu am liggéey ñu leen jox liggéey au moins ñu mën cee génn. Ñi nga xam ne dem nañ ci biti xam ne kenn du fi jaar ci gaal yi ñi nga xam ne am nañ kayit mën a dem ñu fi des boog au moins revenu boo xam ne di leen mën a yor seen famille mën a jàngal ñeneen métier ñu mën cee réussir.